أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. tey dañuy ñëw ak yéen ci listixaar ni ko wolof yi di waxee te baat bi jógee ci istixaara muy tànnaloo yàlla di lu am solo lu doomu aadama soxla. nit xam-xamam daa gàtt, dooleem daa néew. yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan jàngal ay saxaabaam listixaara comme nim leen doon jàngalee alquraanul karim. loolu jaabir ibnu abdillah mooy ki ko wax. nee na yonent bi daf ñu daan jàngal istixaara ci mboolem mbir yi comme nim ñuy jàngalee saaru alquraan. boobaa dama day bëgg dugg ci mbir, rawat na mbir mu am solo ci moom, ànd ak dengi wala ak sikki sàkk ak deqalaat mbir ya fa muy mujj ndax luy gën la ci moom wala safaan la, mu delloo lépp ci yàlla boromam balaa muy dem ci benn maaman ab gisaanekat, ab njabarkat bu koy seetal di ko wax lu wérul, di ko dugal ci ak mooy yàlla. mu jëfandikoo lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale te mooy delloo lépp ci yàlla mi xam lépp, dara ump ko, mu tànnal la li gën fi yow. noo koy defee? nee na saa boo yittewoo am mbir da ngay julli ñaari ràkk naafila, moo xam ci guddi la wala ci bëccëg la. bu dee naafila guddi lañ ca gën a tàmm mooy di ko biral. naafila bëccëg yalu ñaari ràkkaay it lu la soob ngay jàng ginnaaw faatiha, jàngal lu la soob ci alquran. boo sëlmalee nga jàng ñaan gii te sukkandikoo doyloo yàlla, xam na yàlla mooy ki lay tànnal, mooy ki lay womat. mbir ma bu dee lu gën la suñ borom dana la womat dugal la ci, bu def safaan dana la ko soppil indil la lu gën. kon saa booy soobooti ci mbir, moo xam da ngay waajal am tukki, da ngay bëgg a dugg ci ab liggéey, da ngay bëgg a denc soxna, wala soxna si da ngay bëgg a dugg ci ab sëy, wala lu la yitteel lu mu mën a doon, istixaara gaa yi nii. jullil ñaari rakk yooyu, boo sëlmalee nga jàng ñaan gii: allahumma inni astaqiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam wa anta 'allamu al-ghuyub. allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, yàlla boo xamee ne mbir mi foofu ngay tuddee mbir mi. yàlla boo xamee ne nangam jii mooy bëgg a dugg wala nangam jii mooy bëgg a génn, xayrun lii fi diini wa maashi wa aaqibati amri faqdurhu lii wa yassirhu lii summa baarik lii fii. wa in kunta taalamu anna haadha al amra, nga tuddaat mbir mi foofu, charrun lii fi diini wa maashi wa aaqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al xayra xaysu kaana summa ardini bi. loolu mooy ñaan ak istixaara ci gàttal. da ngay ñaan yàlla, maa ngi lay tànnaloo ci sa xam-xam, maa ngi sàkku ndimbal di sàkku kàttan ak doole ci sa kàttan, maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel lu màgg. yow yàlla yow rek yaa am kàttan, man mënuma dara, yaa xam-xamuma dara, yow yaay ki xam li nëbb yépp. yàlla mbir mii bu dee moo gën ci man, ci sama diine, ci sama dund, ci sama mujj mbir, yàlla dogalal ma ko te jàppandalal ma ko te barkeelal ma ko. yàlla boo xamee ne mbir mii nag aw xay la ci man, ci sama diine, sama dund, ci sama mujj mbir, soppil ma ko te soppi ma walis mbir mi te dogalal ma aw yu fu mu mën a nekk te gërëm loo ma ko. boo mënta wax ñaan gi sax day wax ko noonu ci langue bi nga man, bu dee wolof wala beneen làkk, waaye boo mënee góorgóorlu ba man ñaan gi nag mooy li gën. lii mooy istixaara. boo ca noppee rek la cay topp mooy ak sikki sàkk ak bengi dellu ginnaaw, nga xam ne mbir ma baaxul, borom bi soppil na la ko. la ca topp mooy ak dogu ak gën a yittewoo mbir ma aw yiw la, borom bi tànnal na la ko. amul leneen looy xaar. mbokk yi nañu yittewoo lii sunu yonentu alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu, wëlis dem ci njabarkat, dem ci gisaanekat, muy pettaawa ka tomb,
ak di nattable di wax loo xam ne xamut ca dara. yàlla tere nag mu bëgg ñoo xëcc jëmee ñu ci ak mooy yàlla di ñu def loo xam ne diine gërëmut ko. kon loolu mooy julli ak ñaanuk istixaara. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.